yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne suñu yaay sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha soxnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ñu ko nettali xadis bi ñëw na ci muslim mooy deuxième téere bi gën a wér ci téere xadis yi yonent bi lan la wax mu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne yàlla nee na du wax ci bànneexu bakkanam te itam lépp lu mu ñaan yàlla subhanahu wa taala daf ko koy nangul amul sikk yonent bi mu ne allahumma man waliya min amri ummati shay'an fa shaqqa alayhim fashfuq alayhi wa man waliya min amri ummati shay'an fa rafaqa bihim farfuq bihi sayyidatuna Aïcha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay ñaan muy ñaan yàlla mu ne yow yàlla maa ngi lay ñaan képp koo xamante ne jël nga benn ndombal tànk benn grade nga jox ko ci kaw sama xeet yàlla bu oyofalee yombal ci ñoom yàlla na nga yombal ci moom waaye yàlla bu fekkee ne dafa taral ci seen kaw jafeel naqaril teg leen fitna yow yàlla na nga ko teg fitna yàlla na nga ko jafeelal ay mbiram yàlla na nga ko mettilal te amul sikki ne ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay dal lii la yonent bi nag wax ci képp koo xamante ne da nga am ndombal tànk moo xam président nga moo xam ministre nga moo xam député nga maire nga chef de quartier nga borom kër nga loo mënti doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo yombalee ci ñi nga jiite yàlla na la yàlla yombalalal te yombal googu noonu dafay làmb àdduna ak àllaaxira boo jafeelalee yàlla na la yàlla jafeel ñun nag dañuy wax amiin bu rëy ci ñaanu yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam Baay Ñas radiyallahu anhu mus na wax xadis bii nii ci kanamu buuru Màkka bi moo lay wax ne tamit suñu kilifa yi ñoom seen rôle dañ ko doon def ba mu mat daawuñ ñëw ci kanamu buur rek di ko wax ju neex dañ ko doon wax dëgg ba mu waxee xadis bi ci kanamu buur bi ba lendemain bi buur bi daf ko ne xadis bi nga waxoon démb est-ce que wér na mu ne ko wér na kay mu ne man de xadis daf maa teree nelaw bàyyi ne man damaa am yaakaar ci kooku noonu ne dina taseeg yàlla ànd ak ngërmaande fii ak moo ngi tiit ci lu mel noonu wax dëgg parce que ñun ñi ñu jiite xadis yu mel ni chaque jour ñu dégg ko mais safu leen yëngalu leen dafa mel ni dañuy fàtte yàlla ci yenn yu ñuy def waaye nag yàlla wax na ci alquran mu ne wala taxsabanna allaha gaafilan amma yacmalu zalimun innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi al absar yàlla ne bul musa foog ne man yàlla damaa sàggane damaa négligé sooru ñi nga xamante ni dañuy tooñ non dama nekk di leen xaar bés bi nga xamante ni rëcc amut foofu kon nañu bàyyi xel ci loolu képp koo xamante ne yàlla daf laa teg nga nekk njiitu benn nit waxuma laa koñ waxuma laa population pays lëmm ragalal yàlla bés bi la yàlla di teg ci kanamam di la xisaab yàlla nañu yàlla jubalal suñu njiit yi waaye tamit yàlla teg Sénégal gi ci loxo ñoo xam ne dinañ ko liggéey yàlla def fi jàmm bi jaahi rasulillah indallah